na ndax seet sewoon na ma ca Ndakaaru te jigadiwu ko c'est-à-dire bu fa jaaruloon du falu ci palais boobu bu ko du ñoo waxoon nañ ne ku dee sa yaay juraat ay ca ne yaayam juraat moom itam bu Sonko dee yaayam juraat di ndokkeel it ki nga xam ne mooy monsieur le premier ministre di suñu doom Ousmane Sonko. d'accord naa ci gëmm dóor ba pare xool dóor aussi. maa ngi leen di ziar bu baax a baax Ahmed Khalifa Niass lañ leen indiloon tey nee na Ousmane Sonko bu ñëwul woon ci moom seet si ko du falu gars yi nañ leen dem déglu ji Ahmed Khalifa Niass après ñëwaat léegi. côté boobu vraiment mais léegi. man Ousmane comme amaguma occasion. mu ñëw fii seet si ma. ndax war na. ndax seet sewoon na ma. ca Ndakaaru te jigadiwu ko. c'est-à-dire bu fa jaaruloon du falu ci palais boobu. palais booba fa la jëlee jiwu ba jebbe ci petit palais. nga ne bu fa jaaru woon du falu. mukk ci naka noonu. waaw déedéet booba ñëw ba mu fa ñëw. am na dafa am yoo ko defaral foofu. am na lu mu def ci moom rek. man dax la wu kaana aminan yàlla wax na ko ci alxuraan. am na foo xam ne ku fa dugg rek. yàlla defar say mbir. waaw defar na ñoom àndaloon sax léegi ay ministre lañ ak i ambassadeur kii DG yooyu. foofu daal bërëb defarukaay la. waaw incha allah ku fi ñëw yàlla defar la te duñu laaj benn dërëm. 0 franc dëkk bi fii li ñuy def. dërëmu état mu ci du subvention du maye du lenn ci suñu liggéeyu bopp ci lañ koy def. waaw mais danaa ko digal. waaw bu ma toogoon ak moom. nii dama koy wax. jeexalee ak benn question mu di sa gëmmal dóor ak xoolal dóor bi nga wax. vraiment boo la majorité des sénégalais mere nañ la ci ndax. nee nañ comme yow xam nga lu majorité dégg nga soxna si nekkuloo statisticien deel wax dëgg. léegi am nañu la ci mere. yow xamul luy majorité man maa la gën a xam luy majorité lu minorité waaye soxna si bàyyi. léegi man maa ne tëddal dóor sigil dóor xoolal dóor gëmmal dóor waxoon naa ko waxaat naa ko waxati ko. mais loolu est-ce que ay wax yoo xamante ni day indi apaisement la sëriñ bi ak fi réew mi toll. déedéet fi apaisement du ko defar dóor moo koy defar sàcc yonent bi dafa ne nañ dagg loxo bi kon nag ku raay loxo ba rek yaa tooñ. mais loolu dina taal réew sëñ bi nag ak fi ñu toll fukk ak juróom benn nit faatu. ma ne bu ko du ñoo waxoon nañ ne ku dee sa yaay juraat ay ca ne yaayam juraat moom itam bu Sonko dee yaayam juraat. sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal. waaw jërëjëf. ñaari doom yooyu di ki nga xam ne mooy Diomaye xam nga sax sama soxna si doon leen jox léegi ndogu moom it Diomaye moo jur yaayam waaw te diggante ñaari Diomaye yi ay 18 kilomètres la diggante njëkk a ñaaw ak njoos moom waaw kon nag ñi di ndokkeel it ki nga xam ne mooy monsieur le premier ministre di suñu doom Ousmane Sonko nga xam ne moom it moitié séeréer la ndax xam nga moom sant séeréer la kon war nañu mën a jëflante daal macha allah. mais dama lay laaj ci sa xalaat yow ci sa xalaat yow maa ngi Macky Sall man ak Ousmane Sonko kan moo gën a nekk Casamance. nee nga ma am nga ay nijaay. waxuma am naa ay nijaay dama lay laaj est-ce que moo ma gën a nekk Casamance wala maa ko gën a nekk Casamance damay laajte nee ma moo la gën a nekk Casamance parce que loolu moo gën a évident ko waxal loolu. kay xanaa xamoo ne xam nga sant bi yëpp ci sant Joola xam nga mooy lan ñaasi. waaw xam nga boo nee ñaasi rek ñas dugg na ñaasi. déedéet du ci loolu rek bari na. appréciation bi nga dama ne fii appartement fii ci gannaaw waagan fii ci gannaaw nu mu tudd mu ko sama kër dafa am fii toute une zone boo xam ne Casamance du boog léegi mën na ñaar fukki at. président lii Serigne Mansour Sy Djamil wax d'accord naa ci gëmm dóor ba pare xool dóor aussi gëmmal dóor xoolal dóor ndax yàlla yow la dénk réew mi
nga def fi lu fi kenn musta def waxuma la ñetti président yi la jiitu waaye gouverneur généraux yi fi ne gouverneur yi musa teg fii ci palais bi sax li nga fi liggéey ñoom ñëpp boo leen dajalee kenn liggéeyu ko fi man damay wër ci réew mi dem naa poñ boo dugg fekk fa ñu ngay goudronné ñu ngay tabax école ñu ngay tabax dispensaire ñu ngay tabax université ñu ngay tabax lycée lépp partout ba la Senghor waxoon ne Dakar sera comme Paris yow waxoo ko danga koo def yow président yàlla daf ñoo yàgg a boole ñu bëri xamuñu ne diirëb li nga nekk premier ministre bés bu ne yaa ngi indi ki nga xam ne moo nekkoon la future première dame sama kër mu yendu fa ak sama yaay doom yi ba jaajëf gars yi maa leen di sant bu baax a baax di leen gërëm di leen wax ngeen di yokk abonné yi di yokk like yi yéen a ma gën a xam comme ni ngeen koy defee waaw xeebu ma ko nag mais saa abonné rek xamal ne kontaan naa si yow saa like vidéo bi xamal ne kontaan naa si yow tey Ahmed Khalifa Niass lañ leen indiloon tey quoi mais sama gars man Ahmed Khalifa laa comprendre quoi moom li mu bëgg carrément quoi pour comprendre rek wax ma ko lan la bëgg quoi moom daal mën na ne ku ñëw daal mu ne sama mbokk la wala sama doom la wala sama lii la moom moo tax woon wax Macky Sall ne ko yaay président quoi ne ko yow la yàlla def nga nekk président kon li nga bëgg rek mooy am nee na ko gëmal dóor tëddal dóor toogal dóor benn journaliste bu nekk Seneweb laajaat na ko nee na ko ndax yaa ko waxoon mu ne moo tey moom moo wax loolu noonu mu ne gëmal dóor Sonko tëddal dóor Sonko loolu ñëpp dégg nañ ko quoi tey mu ñëw ne Diomaye doomam la Ousmane Sonko doomam la nee na ay mbokk lañ quoi ndax xaw ma nee na jabaram ak am na lu mu ci wax lu bëri daal teg ci nag man li ma ci gën a def problème mooy nee na Ousmane Sonko bu ñëwuloon ci moom seet si ko moom du falu quoi nee na Ousmane Sonko lim ñëw ci moom seet si ko moo tax Ousmane Sonko falu mais Ahmed Khalifa Niass lan la bëgg carrément quoi moom moo ngi doon jàppale Macky Sall moom nee na Macky Sall xaritam la woon quoi avant muy nekk président sax xaritam la woon jabaram ci moom la doon ñëw affaire yooyu noonu mais xanaa li nga def ba fal ni nga def ba fal Ousmane Sonko xanaa waroon nga def noonu bu tegaat fi Macky Sall wala nga tegaat fi Amadou Ba bi nga xam ne moom nga doon campagnal Amadou Ba bi nga xam ne moom nga àndaloon nga tegaat ko fi quoi ni nga def boo teg fi Ousmane Sonko boo defoon noonu mën nga fi teg Amadou Ba bi nga xam ne moom nga doon campagnal moom nga faraloon di chaque jour nga ne nañ jàpp Ousmane Sonko dafa bëgg a taal réew mi chaque jour nga ne nañ dóor Ousmane Sonko buñ ko bàyyi ci dëkk bi day yàq affaire yooyu noonu yow yaa ngi doon yekk lu nekk Ousmane Sonko quoi yow léegi yow ku mel noonu yow koo xam ne yàqkat la xeexkat la nitu fitna la yow Ahmed Khalifa Niass yow nga indi ko sa kër pour jox ko réew mi est-ce que loolu tamit yéenu na maanaam quoi yéen mais dëkk bi daal moo bëri ay mag yoo xam ne moom wax dëgg fa la moo bëgg da ngay bëgg a wax ak ñoom ci respect quoi mais foog nga bësanteeg sa xol bu doo wax lu ëpp man chaque vidéo damay bësanteeg sama xol damay muñ pour bañ a wax loo xam ne dafay déborder quoi ndax bëgguma manque de respect mag dëkk bi nag boo bañee manque de respect nit moom foog nga moytu bay bëgg a dee foog nga muñ bay bëgg a dee ndax da ngay dégg magum jëm kilifa toog ci dëggu ëtt bi ci rajo yi wala ci télé yi taxaw wax lu ko neex loo xam ne li muy wax suba ba ngoon yàlla xam doy na quoi après yow nga ñëw weddiwaat loolu noonu ba mu set yow nga ne da nga bëgg ñu jox la respect quoi loolu est-ce que mën na nekk respect nit moo ko war a jox boppam nit dafa war a respecter ay kàddoom respecter boppam bu pare bu ko defee nit ñi par la forcément dañ lay jox respect ndax boo waxul nit lu mu lay xeebee du la manque de respect quoi affaire yi loolu la nit da ngay mat quoi nekkul mag rek nekkul ci at rek nga war a nekk ay kilifa da ngay gis fii benn xale bu ndaw benn boy bu ndaw boo xam ne kilifa la ñëpp a ko respecté si lan ci ay waxam lañ ko respecté ci ay jëfam du jëf mu ko loo xam ne dañ ko koy xeebee wala mu wax loo xam ne dañ ko koy xeebee waaw kilifa nekkul ci ay at ki nga xam ne mooy Ahmed Khalifa Niass nag man moom bëgguma ko manqué respect quoi billaay wallaay
ndax kilifa bi nga xam ne doon na ko ba pare moo xam mu doon kilifa wala mu ñàkk a doon kilifa mais man bëtu kilifa laa koy xoolee quoi su ma ko xoolee rek kilifa laay gis xaw ma nag da ngay wax lii tey ci kilifa magum jëm suba nga dindiwaat ko ba mu set tu kenn sexalu la lem kenn dóoru la kenn neexalu la yaa toog ba mu neex la nga wax lu la neex toogaat ba mu neex la nga dindiwaat loolu ba mu set wécc nga tegaat fa leneen mais après yow nan nga bëgg ñu lay xoolee wala yow nan nga bëgg ñu lay jàppee léegi ban bët lañ laa xoolee après koo xam ne day wax lu amul wala koo xam ne day wax dindiwaat ko ba mu set ñun après ba ñuy wax yow léegi lan lañ la war a wax yow fan lañ la mën a féetalee yow mais da nga bëgg ñu jàppee la kilifa ba léegi wala da nga bëgg ñu jox la respect ba léegi wala mag daal da nga war a fonk sa kàddu mag da nga war a xam sa bopp bu baax a baax mag daal balaa ngay wax xoolaatal li ngay wax bu baax a baax jamono Macky Sall nag gars yi dañu ree woon quoi muy mag di xele ñu bëri dañu ree woon beew lu leen neex ñu wax yaakaar ne dara du leen ci fekk lu leen neex ñu def lu leen neex ñu wax waaw ku ci waxoon dara boo ne li nga wax ni foo ko teg mu ne la maa tey sama yoon nekku si man naa wax rek waaw ndax Macky Sall gën ma kii quoi gën ma xëcc gën ma fonk jamono jooju noonu Macky Sall genre yooyu noonu rek la bëggoon quoi ñoom la doon xëcc ñoom la doon waa defanteel ay affaire waaw gars yi dem ba yaakaar nag mag yàlla bu ndaw la jamono boobu noonu du jeex quoi mais yàlla fii yàlla kese moo fi nekk quoi keneen nekku fi waaw noonu la demee gars yi moo tax affaire yi dañu toll foo xam ne jubal jubanti kese moo fi nekk ku dëng ñu rëq sa ndëg loolu kese moo fi nekk gars yi maa leen di jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen vidéo di leen wax ngeen di abonné di like vidéo bi jaajëf sama gars ba ci beneen vidéo bëgg naa leen bu baax a baax